motax barina ñu jël astaghfirullah ta astaghfirullah wallahi mbokk yi ku koy wax ta yoro ben bor yoro ben haq do juk mukk ci am wërseuk dang koy am ba kérok ngay par waye tok ci yefi jambur ba par yor sa kurus nan astaghfirullah sayyidna cheikh neena ñu mu ngay layal bopam amna ben lettre bu mu bind neena man daal gañi xawma ku leen gëna ñëme yalla neena ñu ku jagg ku jamm tariqa bi ak lo def ci bakkar tariqa bi dana ko garantie cheikh neena duguma ci wax joju neena ñaan na boromam ba ko gëjël yefi jambur yalla dégassé la ci tariqa lettre bu wër la andina ko fi demal na pour ba ko jang waye xaju fi